wayen gaay ki wax ji dañ nan ko makro momom day haram am supu am dadi makro wayen gaay ki wax ji dañ nan ko makro momom day haram am supu am dadi makro nagam wax na lim wax gaay yeen ñepp fahdiro ñu dem toji hajin khabla ta tombe infiro khiyas len ci hajin khabla ta tombe lum nuro ci del khabla ya mim ba'da ya la ko cey xaro da nga bon te dekke namp luñ ci batay firo ba tax ki la baptem xel ma daw jëm ci makro mutaylamatul kadhab rek tay nga moy nuro khiyadal mbiram haruna rashid batay jaro di tok di xalat da yeklu li ma ci nakaro ma jox fallu fal sa daaji ak li mu lay teru ma aja jëf imam malik sa wax jek ganjaro ku jug ngir ginawal sun yonen koka day xaro aja jëf imam malik sa wax jek ganjaro ku jug ngir ginawal sun yonen koka day xaro away makoro yow te nga yam donte xarafo ngay melni mbam xux di titero away makoro yow te nga yam donte xarafo du te nek nit ngay melni mbam xux di titero nga may saf ku lekul ñetti at ak sa bobbu reuy nga may saf ku lekul ñetti at ak sa bobbu reuy sa ñaaway sa bakkan be nga may saf nga du guro da nga ñak xam ndekon nga laati aba jehel da nga ñak xam ndekon nga laati aba jehel kërëm ga nga dekké tak bir neer muy sero ser manam yox ku nuy joole sun naqar wi nuy yek ci sunu xol xana yalla wan bopam tubab bi di makaro ku nuy joole sun naqar wi nuy yek ci sunu xol xana yalla wan bopam tubab bi di makaro xana yalla wan bopam tubab bi di makaro